القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية. ba tey it ndegam jullit bi day bëgg aw yaramam wér ba mën a taxaw ci jaamu yàlla kon nag war naa seet pexe ma nga xam ne moo koy dimbali ci am wéru yaram bokk na ci li tax nag mu am wéru yaram muy néewal joteeg góor ak jigéen bu amee ku muy sëy itam mu bañ di baril joteeg moom nga ba mu ëpp ndax baril googu mën naa andi ak wéradi benn ngoog ñaareel ba mooy mu néewal ak lekkam néewal ak naanam la jublu ci néewal ga nag mooy digg doomu ga rek ndax bu néewalee lekk naan ba mu ëpp mën na koo tax a wéradi néewal ga nag kon mooy balaa lekk rek xiif te bu dee lekk balaa regg bàyyi muy lekk muy naan daal bala mu caa def lenn fekk mu aajowoo ko te bu dee lekk mbaa muy naan nit balaa àgg ci regg ak balaa àgg ci màndi daldi bàyyi bokk na ci li tax yaramam wérit bu yaramam xas tàmm rek mu yem ca loola niki loo xam ne tàmm na ko lekk mbaa tàmm na ko naan ba yaram wi miin ko mu bañ a soppi loola waaye bu jëkkee jekki soppi ko rek yaram mën na daal soppi ku wéradi xeeti ñam itam loo ci xam ne rek yàllaa def déggoowut ak moom seet na ko ci boppam rek jigu ko saye boo mu di ko moytu ndax saa yu ko jëfandikoo rek kon mën na koo andil ak wéradi la gën a am solo nag mooy xeetu ñam wa muy lekk mu bañ caa rax bañ caa boole ay xeeti saf-saf yoo xam ne day ëpp bu dee ñam wu jara togg mu togg ko ba mu ñor rek noona te bañ caa boole xeeti randaay yi ak xeeti saf-saf yooyu ba muy ëpp takk nañu ne ku farlu ci ñam wa muy lekk na ko yàlla bind rek du ci dolli leneen lu koy yàq noonu rek la koy lekke dana dund ba dee te kenn du ko seet si ci tawat xanaa lu may tawati faatu mu war a faatu rek nag tawati faatu bu dul loolu kenn du ko seet si mukk-mukk nit ki bu dee dugub wala bu dee ceeb da koy ñuluge ndox rek mbaa boobu ci dee def diw mbaa leneen mu bañ a ëpp lépp lu mu ci boole daal nañ ko seet ba mu am njariñal boppam mu boole ko moom mu yaari njariñ niki muy togg ceeb def ca tamaate bi nga xam ne tamaate cosaan la dara raxu ko wala muy togg ceeb toggee ko diwug ñoro mbaa xeet di yi nga xam ne daal dara raxu ko rek ku sàmmoonteeg lekk lu mel noonu daal dana am wér goo xam ne kenn du ko seet ci tawat mukk lu may tawati faatu القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية.